أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن يتدى بيته واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. يا لدار الأرحم، yéen waa kër gi seen mbokk Mor Binta Mbuub mi ngi leen di nuyu di saafante yéen di fag buntu kenn ku nekk ci yéen jox ko loxo ni ko salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi ci juróom-ñeenteelu bind ci Al Imran. suñu borom tabaraka wa taala ni yonent bi wal tàkkun na nekk minkum ci yéen ummatun aw xeet boo xam ne yadoona dañuy woote lal xayri jëme ci yiw muy lislaam wa yaamuru nañu digle bil maaruf ci yiw mooy lu baax mooy njëkk waaye naaw nañuy tere anil munkari ci lu ñu sib wa ulaayka gaa yooyu nga xam ni ñooy woote ñooy digle ñoom al muflihoona ñooy way texe. moo tax lu jamono xat minum tab it la naam ñu féete woo di wooteel yàlla di tegtal lu baax di tere lu ñu sib waaye buñ fi wàccee ne wooteel yàlla ak tereel ko lu bon ñëpp dem ci mbiru àdduna rek àdduna tukki catastrophe daal di am. faw war na am ñu bàyyee yàlla seen bopp nekk ci loolu ndax àdduna bi yàlla dañu fee indi ngir nu ko jaamu. lekk indi wonu fi xanaa dañu fee jox lekk nuy lekk ndax nu mën fee def lim nu fi indi. waaw kon nañ bàyyi xel loolu. wala takono bu leen nekk kàllasina mel na ñi nga xam ni fa tafaraxoo teqalikoo nañu an diine im ci seen diine waxtala fa ñu wuute min baadi ma jaahum ginnaaw ba luñ dikkee albayinaatu lay leere ci muy yahuud ak nasaraan. yéen jullit bu leen mel noonu walaay ko yooyu gayalowum ñe leen asaban buggal asimun ko daji màgg yow ma bis bi nga xam ni tabiyatu dana weex nee na wujuhun ay kanam mu yowmal xiyaam yàllan ci yàlla boole wa amal la siina nee na wa tasoodu tey ñuul wujuhun ay kanam waaw yowma tabiyatu nee na fàttali ko bis ba nga xam ne dana weex wujuhun ay kanam wa tasoodu tey ñuul wujuhun ay kanam mu di ko détaillé nag fa amal la siina ñi nga xam iswadat ñuul na wujuhum seeni kanam nee na te mooy yéefar yi nee na daaj leen sànni safara de ñu wax leen ci yeddeel akafartum ndax da ngeen weddi yoon baada imaanikum ginnaaw seenu gëm yow ma axsil misaax bisub jàpp ko la rek yéen ñëpp gëmoon ngeen dikk ci àdduna weddi fa sooxoo mus leen àla saa mbugal bi maa kuntum ci li ngeen nekkoon takfuroona di ko weddi waa mel la si ne ñi nga xam ne nag ibi yaddat weex na wu joom seeni kanam te mooy jullit yi yàlla ci yàlla saxal fa fi rahmatillahi ci biir yërmande yàlla ñoom fiyaa xaalidoona way sax dàkk lañu. tilka aayi ayatullahi mooy aayi yàlla yi nga xam natlooha daanu ko jàngale ko ci yow Muhammad bilaq ci dëgg wum allahu déet yàlla yuridu na musulman ak tooñ lil alamina ñeel bindeef yi walillahi ñeel na bor yàlla maa fi samawaati li ne ci asamaan juróom-ñaar wa fi laat ak li ne ci suuf wa ilallahi ci yàlla turjaw la ñuy delloo al umuuru mbir yëpp ci yàlla lay dellu. suñu borom nee na kuntum nekk ngeen yéen xeetu Muhammad ci xam-xam yàlla subhaanahu wa taala nekkoon ngeen xayra ummatin ngeen ji xeet boo xam uxrijat génneef na ko li naa si ñeel nit ñi dañu noo tànn de waaye gis nga mu ne taamuroo na ngeen di digle bil maaruf ci yiw wa tanaw na ngeen di tere anil munkar ci lu ñu sib wa tu'minu na ngeen di gëm billaahi ci yàlla wala amana doonte gëmoon na ahlu kitaabi ñuñ téere bi te mooy yahuud ak nasaraan la kaana kon mu nekk gëm day xayran di wiiw lahum ñeel leen minum nekk na ci ñoom almu'minuuna way gëm ku mel ne Abdullah ibnu Salaam moom la ñu doon wax Asmaawil radiyallahu anhu wa saabu yàlla na ko yàlla gërëm ak ñi ma àndaloon wa aksarum gën a bari ci ahlu kitaab alfaasiqoona ay saay-saay lañu way génn topp lañu
lan yadurookum duñu leen mën a lor ñoom yahuut yi yéen mboolem jullit yi ci dara ilaa san lu dul lor rek ci làmmiñ ŋàññ rek ak di leen tëkku wen yu xaatilookum dem da ngeen di xeex ak dañuy xeex ak yéen yu walookum daañ leen dëddal alat baara ginnaaw dañuy daw de ndax amuñu ay fit ci xamal nañ ni yéen daal ñu yàlla da leen jox ndimbal su ma topp laayul soroon def leen dimbali duñ leen dimbali ci kaw seen kaw balakuma nasru alayhim yéene am ndimbal ci seen kaw duribat saddeef na alayhim ci ñoom asilatu toroxtaange ay na ma suqi fa fu ñu leen fi fekk rek ilaa bi ablin ndara ci buum minallahi ci yàlla kollëre wa ablin aku buum mina naas ci nit ñi lu dul lool rek fu ñu leen fekk rek duñu am kollëre dañu leen di rey nañu leen rey waaw kon nee na boo baaxoo ñu dellu ba xare bi ànd ak mer minallahi bàyyi ko ci yàlla wa durbat sa def na alim ci ñu almaskanatu toroxtaange saalika lool saw bi àndoom saw bi naka ñu àndoom naka ñoom kaanoo nekkoon nañ yàgg furoona di weddi mboolem la ñu jàngoon démb ak bërki démb yàgg furoona di weddi nee na bi ayaatillahi ci yàlla yi ay yàlla yi wa yaqtuluuna ñuy rey alan bi yaay yonent bi xëy yàq ci lu dëgg saalika loolu bi ma asaw bokk na ci li ñu moye wakaano ñu nekk yanta doon di jalgate mboolem lu yàlla tere subhanahu wa taala ab yahud mooy ki xam moo ko jëkk a def soppi kàddu yàlla ni lii la yàlla wax ak reyub yonentam rey ña leen gëm lay soo deet nag ahlu kitaab yi sawaan ñuy yemowuñu de min ahli kitaab ci ñooñ téere bi ñii def lii am na ñu yemalul nee na ummatun xeet woo xam ne am na ci xaa'imatun aji taxaw la jub xocc sa mustaqimatun saabitun aji sax ala ak ci dëgg ka abdullahi ibnu salaam la mu jàngoon lépp man ko gëm yet loo nañu jàng ayatillahi ay yàlla yi ana alay ci waxtu guddi ya woom yasjudoona ñuy sujjóot yoomi noonu daañu gëm billaahi ci yàlla wal yawmil aaxir ak bés mu juba wa yaamuruun ñuy digle bil maaruf ci njekk wa yanhaw nañuy tere anil munkar ci lu ñu sib wa yusaari'uuna daañu gaawantu fil xayraat ci jëfi yiw wa ulaa'ika yooyu gaay ñu tudd nee na melal leen ci lu ñi mina saalin bokk na ci way yiw ñi am na nag ñu melul noonu nga xam ne yiwuñu ci yàqkat dong lañu wa ma tafaloo lépp lu ngeen jëf yéen xeet wi dégg nga nee na wa ma tafaloo lépp lu ngeen jëf min xayrin ci yiw falantuk faruhu def leen ko weddel def leen ko xañ lépp lu waaye def rek ci lu baax yaa ko moom wallahu bur yàlla alimul xamaa kon la bil muttaqin ci way ragal ñi yàlla inna la seen kafaroon ak gaa yi weddi lan tox ne du jariñ mukk anum ci ñoom am waalum seeni alal ya wala awlaadum du seeni doom minallaahi nee na ci mbugalum yàlla se an daara waaw ñi weddi daal seeni alal seen doom du leen jëñal mukk mbugalum yàlla kon alal daal fi muy jariñ ak i doom mooy àdduna walaay ko yooyu asaabu naari ñooy waa safara ñoom fiyaa ci safara xaali doona way beel lañu wa sax dàkk lañu masalu maa yunfiquuna melaw li ñuy dépensé ñoom yéefari fi asil ayat dunya ci gi këruk àdduna kamasali riin dafa mel ne que ngelaw loo xam fi a nekk na ca sirrun aw tàngaay boo xam ne mën na ko lakk wala ab sedd boo xam ne mën na ko alak du ko taxa màgg boo xam asaabat jor na arsa xaw min salamoo mbayu ñi nga xam ne tooñ nañu anfusahum seen bopp dégg nga su ko defee rek fi adawati nabi ci noonu yentu sallallahu alayhi wa sallam waaw ci kéefër fa alakatu nee na mu alak ko du leen jaañ mukk képp koo xam gëmuloo yàlla subhanahu wa taala yàlla wërsëgal la sa nga koy yàqal islaam kooku day mel ni loolu mu wax rek tool boo xam day jékki-jékki dem ba naat borom yaakaar war na koo jariñoo rek nee na ngelaw jaar fu boo xam ne safaraa nga ca
boo xam ne dana ko lakk lor ko. loolu muy dal nit ñi nga xam ne nit yi àdduna yi faale wuñu lislaam ca dañu yàq lislaam. wa ma salamahum tooñu leen allahu yàlla ci sànq seeni dépensé yooyu, walakin waaye anfusum seen bopp yaslimuna ñoo tooñ si anfusum seen bopp. yaa ayyuha allazina amanu yéen gaa yi gëm laa tattaxizu bu leen jàpp bi taanatan ab xaritu biir boo xam ne danga koy wax say secret mu di la xamal. jullit bu nekk war na ko wat min doonikum ci lu mooy yéen. booy wutub jullit xarit intime da ngay wutub jullit bu ngeen ko defee laa ya'luunakum duñ leen gàttañ loolu xabaalan ci yàq, maanaam duñ leen musal kon xabaalan ci yàq. boo amee xarit boo xam ne sa noonu pas-pas la di ko xamal sa biir mu di la xam, nee na daal kon doo deñ mukk ci yàqu ak yàqule. waddoo soppoon nañu ma anitum lu leen di sonal rek xat badati feeñ na albaxdaahu ak mbañeel noonu xat badati feeñ na albaxdaahu ak noonu waaw baynakum min afwaahihim ci seeni gémmiñ lu nekk ñu ngi leen koy wax. wa maa tux fii la muy nëbb sax su dóoruhum nee na seeni dënn akbaru moo gën a rëy. xat bayee naa leeral na làkkum ñu ala yaati kaw teef yi ci noonu gi ñu leen di noonoo. xat bayee naa al ayaati in kuntum dem nekk ngeen taaxiloon di xel du ngeen leen defi xarit. yégal ne antum yéen wallaahi yéen ñii tuhibbuunahum da ngeen leen a bëgg ngir liñ nekk seeni jege ñaale. nee na wala yuhibbuunakum te duñu leen bëgg mukk wa tu'minuuna ngeen gëm bil kitaabi ci téere yi kullihi yëpp. waaw te ñoom gëmuñu seen téere. wa izaa laquukum ndem daje nañu ak yéen xaalu ñu ne aamanaa gëm nañu. wa izaa xalaw jamono bu ñu wéetee àddoo ñu matt alaykum ci anaamil seen boppi baaraam yi mina xaysi ci mer ngir mere gu ñu leen mere, ngir tàppoo gi ngeen tàppoo ak àndandoo gi ngeen àndandoo ñu mar leen ba mu wàcc seen baaraam yi wiccax. xool waxal yàlla wax mu amanikum nee leen mootoo dee leen bi xaysikum ànd ak seen mer du ngeen gis mukk loo xam ne dina leen bëggal. inna allah nag pour yàlla alimun xamaa kon la bisaati sudóori ci li nga xam ni mooy dënni. inna allah naka pour yàlla alimun xamaa kon la bisaati sudóori nee na ci seen dënn yi. inna allah alimun yàlla xamaa kon la bisaati sudóor ci li nga xam ni moo nekk seen dënn yi. lu ngeen def rek mbaa ngeen wax ko suñu borom tabaaraka wa taala xam na loola. waaw alimun bisaati sudóor. inna allaha naka suñu borom subhanahu wa taala alimun aji xam la moom yàlla bisaati sudóori ci seen dënn yi. lépp lu ngeen def, lépp lu ngeen wax, lépp lu ngeen di fexe yàlla subhanahu wa taala xam na loola. kon ci loolu la waxe woon ni bokk na ci li nga leen di xamee in tamsaskum ndem laal na leen bu leen jotee asanatun yiw naa tànge lu mel ni ngeen am victoire te soo mu naqari leen noonu ngay xamee naa fekk ku la bañ. soo amee mbégte daal nee na mu daal di koy naqari. sëñ Cheikh daana ko wax radiyallahu anhu boo bëggee xam sa noon rek sañseel mbaa nga am teraanga jaar ci penc mi da nga gis ku la lalal waaye da nga gis ku du moyu. wen tusibkum ndem jot na leen sayyaatun nee na ñaawteef lu mel ni daw wala bekkoor yafraxoo ñu bég biyaa ci moom. noonu daal ngay xamee koo xam ni bañ na la. boo amee mbégte mu naqari ko waaye bu la nattu dalee mu kontaan. waaw noonu daal la ñu mel. waaw kon loolu fa la noonoo mën a yem. leen tasbiro bu ngeen muñee nag ci seeni lor wata taqoo ngeen ragal yàlla
subhaanahu wa taala laa yadurkum duñ leen lor duñ leen mën a lor kayduhum seen pexe sa en dara inna allaha naka buur yàlla bi ma taamaloon bi ma yaamaloona ci lu ñuy jëf lépp muhiitun aji peeg la ko moom yàlla inna allaha bi ma yaamaloona muhiit waaw inna allaha bi ma yaamaloona muhiitun kon yàlla daal lépp lu doomu aadama def rek yàlla xam na ko war na ko ndomba ci pexe ak kartanu man koo toroxal yàlla na yàlla sàmmal boppam kon yàlla daal la xam fii la seen juróom-ñeenteelu leçon ci Ali Imran di yem ba beneen alxamis asa bayaan li naas wa uddan wa mawisatun lil muttaqin sadaqallahu al-asim wa balaxa rasuluhu nabiyul mustafa al karim